لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. ak Seydi Aliou Cissé ñu koy wax Babul Hadra nekk kenn ci ñi dimbalante ak Cheikh Maam Alhaji Muntaxa ci tasaare fayda bi mu dikkal ma rek moom jàngatal ma environnement bi ñu nekk bismillah Seydi. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina wa xabibina muhammad ibn abdillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala ñoo ngi nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan yëpp ci bis bu màgg bi ak bis bu jagoo bi nga xam ne bisu ziyaara la bisu ziyaara nag sufiyanke yi daan neen ko firi ne du ziyaara waaye ziyaada la du ziyaara mën nga see amee ziyaara mën nga see amee ziyaada mën nga see amee siyaada mën nga see amee ziyaara ndax mbokk ñëw ziyaara mbokkam loo rek leneen la te loolu mooy dëgg-dëggi mbokk nat ndax loolu la ñu alquran jàngal al axillaau yawma baaduhum li baadin aduwwun illal muttaqin ne mbokk yëpp ay noonu lañu des bis penc ba mu des ñi nga xam ne dañaa ragal yàlla te àndoo ngir yàlla di nga si amee tamit ziyaara di nga si amee ndollal ndax environnement bi koo ñëw gis tey ni nga ko mën a décrire xam ne di nga si am ndollal ñun ñëpp toog si suufu garab nga xam ne tey fekkee sa xaatir mën naa sori da nga mel ne ñun ñëpp ñu toog ca munan nga xam ne ñëpp ñoo ngi ihram war a jublu Musdalifa gi mel noonu ñun ñëpp toog si ron garab nga xam ne kenn nekku si rek loolu tamit beneen jàngal la nga xam ne kay àndoo ngir yàlla rek moo am solo di nga si amee siyaada mooy càng te càng dëgg-dëgg nag mooy lan yàlla laabal xol yi laabal lépp ba nga xam ne jëmm ji du ñeel kenn ku dut dëgg-dëgg borom bi loolu mooy dëgg-dëgg sang si barab bu mel nii nag bu jagoo nag nit ku baax di doomu Medina yaroo Medina yaru Medina suñ laajtee fu mu yaroo ñu ne kër Xaaji Abdullahi Ñas al Xalifa yaru Medina ay waajuram ñëwoon fa ngir teel a xam baay mu yaru ci keppaar goog fu defee lu mel nii dem di nga wax laaxaar wax ndax ay jamono ku mënoon a gis tool yuñ bay dëgg nga xam ne Xaaji Abdullahi Ñas nampatal nañ njabootam gi yëpp ci mbay ku juddoo kër Xaaji Abdullahi Ñas def lu mel nii tamit dañ naan laaxaar wax ndax ku juddoo kër Xaaji Abdullahi yaakaar naa boo xamul mbay tamit di si dégg dee ndax teel naa tàggat njabootam ci wàllu mbay rawatina wàllu environnement yu mel noonu ndax ku dem fu mel ni Casamance atam bi kay Xaaji Abdullahi Ñas di gorlu di ko bay dafoon tool bu mag wax dëgg yàlla li xibra la pour lool muy environnement bu sain boo xam ne nag dara warlu ko may ngir yàlla tabax fa ay jàkk tabax fa hôpital jëmbat fa ay garab yoo xam ne tamit da nga kaa def yëpp mu ñeel yàlla nga xam ne lépp dina nekk waqfu keroog bis ndax doomu dañuy wax ne alal ñett la li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga jiital ngir yàlla li yëpp jiital na ko mu jëm si misaanu xasanaateem ndax dañuy wax ne doomu aadama bu génne àdduna yëppam daggana ba mu des ñett bokk na sadaqatu jaariya lii mën nañ kaa tuddee sadaqa jaariya da bàyyi fi garab yoo xam ne ay meññeefta la doomu aadama di si mën jëriñoo wax dëgg yàlla loolu tamit deer naa sant yàlla waaye gën lañ si santoo rek li nga si santee rek mooy li ñu yàlla may mu dëppaleeg ñaaru baay ku ñëw si environnement bi gis ne ay garabu kese fi nekk sa xel dina leen si koosi démb nga xam ne boobu dara nekkutoon fu du pàkk du dara ay garaba fa nekkoon nga xam ne wax ne ñu ne surafa yi nga xam ne yëpp génne neen àdduna li ëpp lan dañ daan dem bay lekk xobu neew yi ak yu mel ne wala doomu neew yi tey bu ñëw fi gis fi garab ba sa xel dina dellu ci loolu dina dellu si Medina gu njëkk yi tamit ndax wax ne bi waa ji mayee Baay Cham ay garab la ko defoon yëpp sa xel dina delluwaat ci lool moo tax dañu naan tànk yi daal day jokkoog tànk yu njëkk yi ndax lii mooy yaru Mawlana Cheikh radiyallahu anhu démb rek damaa dégg sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé mu wax jumla bu fort mu ne Medina buñ booloo woon ñëpp nekk benn kenn ku nekk li nga am waxu da mais ne awlawiye yi nga xam ne tey moom lay les matières premières yi nga xam ne tey moom lay doomu aadama di soxla pour dund ko rek mën nañ kaa fajal suñu bopp waxuma ne nag mu ne mbooloo taale bàyyi yëpp am tey lii tey nga xam ne benn mbokk rek moo ko def fekk ko ne am nañ lu ma téeméeri nit yoo xam ne def nañ ko yaakaar naa am na ay awlawiye yoo xam ne tey wax dëgg yàlla duñ ko jéggaani fene te loolu mooy autosuffisance alimentaire yi nga xam ne tey bët bi seen ñu ngi koy wax suñu làmmiñ waaye jëmm na mooy li ko mën a jëfal te gëm nee na dëkk bu avancé si agriculture la mën a avancé dëkk bu am économique bu baax sa suuf nga ko amee alors kon bi ñu bàyyee suuf ndax bi ñuy ñëw si yoon bi rek ñaa ngi gis ñi nga xam ne ñoo ngi bay nawet si Daaru Salaam gi ñoo ngi bay nawet alors buñ di bay kon noor buñ miinoon tey di bay noor ak nawet yu mel
ay toolu gerte yoo xam ne yëpp si noor bi la buñ ko miinoona di ko def noor ak nawet su yàggee lu dina mën a booster si économie dina mën a booster tamit si wàllum social ak lépp nga xam ne tey lépp moo ngi dépendre suuf si yàlla dañoo may loo xam ne néew na si àdduna bi ñu ko mooy may la jeunesse may la suuf may la ndox tuloo yëpp boo ñëwee si Sénégal gi am nañ ko rawatina si Saalum gi kon li des rek mooy nag ñu gën a yee yitte yi tu nag lii benn la ci loolu ndax ndaw lu mën a taxawal lii wax dëgg yàlla bu ñu amee juróomi ndaw wala juróom-benn ndaw yoo xam ne taxawal nañ ko rek walillahi alhamdu wa shukur loolu mën naa booster suñu économique ñoo ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne def na ko rek yàlla na ko yàlla barkeel yaa rabbi ay xadamaatam yàlla yéegal ko si misaanu xasanaatam yaa rabbi waajuram bi nga xam ne tamit moom la jagleel bis bi tey ñu koy ziyaara itam ñoo ngi ñaan lépp luñ fi ñaan lépp luñ fi def rek yàlla yéegal ko ci misaanu xasanaatam yaa rabbi yàlla yeesalaat yërmande ci moom yàlla atte ko si yërmande bi jaahi seydi wujud ñoo ngi gëlamaat sëriñ bi Cheikh Mamadou Hadji Mountakha nga xam ne tey moom lañ ànd tey ñëw fi nga xam ne li tegtaloo dara lu may wan ko ne ko lef bi nga nekk ci lañ nekk yow tamit ndax ku ootee ngir bàyyi mu ñëw fekk si la ngir bàyyi rek boole ñu askan amul dara amut waaye dañoo uy si ngir bàyyi tu lii mooy yoonu Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ndax kenn ku nekk boo xamee ne bàyyi mooy xibla bi ñun ñëpp moom lañ jublal doo xaar sax ku la one la ñëwal da nga xam ne ñëpp bàyyi la ñu liggéeyal ñun ñëpp ñi jiitu mu jiitu keneen topp ndax ni ko Cheikh Mahamed Touré defee tey keneen mën na kaa defee keneen waaye dañuy xam ne li oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mosoon na wax mu ne ba mu toogee ca Kaaba mu ne Husnu Mubarak wax ko ne ko te yow yaa yëkkati kalima bi nga xam ne yaay takrim gani mu ne mu toog ba sa kanam mu ne mu xaaw a tiit mu ne ndax moom nan lay yëkkatee kalima si kanam saada yi mu ne mu fàttaliku ne himmatul muslimina wahidatun yaqumu bihi adnaa'u mu ne daal yëttey jullit ñëpp daal benn la ki gën a tuuti sax mën na kaa taxawee kon lii mooy yaru Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysir barkeel suñu yëngatoo suñuy dem yaa rabbi bi jaahi sayyidi wujud sallallahu alayhi wa sallam Baye Cissé Babul Hadra ci analyse yu rafet yi nga xam ne defal nga ñu ko ci sual bi ma la laaj macha allah loolu taxoon mu dóor la foofu ku nekk am na fu ñu la war a lamb macha allah barakallahu fiik xafasakumullah wa raakum bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi